xew-xew bi fi am sama gannaaw mooy indemnisation bi ñu defoon nitu Pastef te dama toog rek ma dégg ñu ne ñëw nañ fa di laaj kayit wi mooy certificat d'expiration de peine ñu di ko wër maanaam ku ci am rek xam naa boo demee ñu jox la sa wàll di ngi leen di indemniser ñi nitu Pastef yi ñu jàpp mais loolu c'est une extrême gravité indemnisation ki ko war a décider c'est la justice moo war a xool kii dañ koo tooñ liñ ko tooñ ban préjudice la ko coûté mu fixé ne état daf ko war a indemniser bu fekkente ne état la amal affaire benn état buy indemniser xaalis bi muy jël ci autorisation assemblée nationale la ko war def or pourtant xaalis boobu bu ñuy sowee li seen biir benn justice autorisé bu ko assemblée nationale autorisé kon encore une fois xaalis boobu ñu jox waa Pastef bi di ko neexale ñu doon taal réew mi Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko Cheikh Diba dañoo sàcc alalu Sénégal neexale ko seen waa kër parce que c'est du vol tax c'est pas la justice qui a décidé que dañu la war a indemniser deuxièmement c'est pas l'assemblée qui a autorisé ñu jëlee ci biir sa xaalis bi ci biir sa réew mi jox ci ay nit mais le mieux ñi ñu war a indemniser mooy Auchan mi jàkk 15 milliards ñi ñu war a indemniser mooy Total mi njàq milliards am banque yi ñu toj ñi ñu war a indemniser mooy sët gi ñu yàq kudd gi ñu taal force de droit gi ñu taal ñooñu la ñu war a indemniser mais waree su indemniser les casseurs de Pastef et malheureusement ce qu'ils ont fait et c'est inacceptable beneen ponk bi mooy le massacre de Thiaroye yëkkati na fi coow lu bari Cheikh Omar Diagne dégg naa dàq nañ ko sax muy daal di génn dans le fond je suis d'accord avec Cheikh Omar Diagne li ma d'accord te moom rek li mu leen taxé de traître parce que quand on aborde une question historique doo ko aborder sous un angle moral da nga koy sous un angle de fait c'est comme les journalistes d'ailleurs quand vous traitez un texte vous ne présentez pas les gens comme des traîtres vous faites ce qu'ils ont dit et puis voilà donc baat boobu la maintenant ki tooñ man jàpp naa du Cheikh Omar Diagne Bassirou Diomaye Faye moo tooñ Sénégal soit dit en pensant retenez bien li ma leen di bëgg a wax mon père a participé à la Deuxième Guerre mondiale comme tirailleur sénégalais kon man du ma sëtub tirailleur doomi tirailleur la li ma d'accord Cheikh Omar Diagne rek li mu ne traître parce que jàpp naa ne doomu Cheikh Sidi Hadji Malick gi des ca guerre ba du traître doomu Cheikh Ibrahima Fall des na ca guerre ba du traître wut xaalis yóbbu ko woon ndigalu seen kilifa lañ doon dox par contre li garaaw te Bassirou Diomaye Faye def ko mooy dafa confondre ñi dee ci Thiaroye ak les tirailleurs sénégalais te du benn il faut que gis nga les tirailleurs sénégalais ont été créés en 1857 Napoléon III moo ko créé gis nga biñ ko créé ba niñ ko supprimé vers les années 60 les tirailleurs sénégalais ont participé à toutes les campagnes de conquête coloniale menées par la France lu dul l'île de Saint-Louis tubaab yi ñoo conquérir seen bopp mais lu dul l'île de Saint-Louis toutes les conquêtes de ce qu'on appelle le Sénégal aujourd'hui tirailleurs sénégalais yi ci ñi ko def la bokk ñoo rey 20 junniy waalo ñoo tas Kajoor ñoo tas Bawol ñoo tas Waalo ñoo tas Jolof ñoo tas Siin ñoo tas Saalum yéen nu ngeen bëgg ñoo xam ne dañoo participer à une guerre coloniale République du Sénégal di rendre hommage c'est une insulte au peuple sénégalais. Les tirailleurs sénégalais n'ont pas libéré 1 mètre carré du Sénégal parce que le Sénégal n'a pas eu 1 mètre carré libéré par la résistance. C'est pourquoi j'ai toujours dit, il est même dit au président Macky Sall, le défilé des tirailleurs sénégalais, la participation des tirailleurs sénégalais au défilé du 4 avril est une profanation de la mémoire des 20 000 Waalo qui ont été tués par les tirailleurs sénégalais. Kon ki tooñ Sénégal mooy Bassirou Diomaye Faye parce que dafay boole yu bokkut ñi nga xam ne dañoo xeexali woon France rey leen ci Thiaroye c'est inacceptable, c'est un crime contre l'humanité. Mais li war République du Sénégal du rendre leen hommage
ce qu'on doit faire mooy xam ñaataa dee ak fan lañ leen suul c'est ce qu'on doit faire ñaataa ci dee ak fan lañ leen suul mais confondre les tirailleurs sénégalais ak ñuy rey ci Kajoor pardon ci Thiaroye c'est inacceptable. Maintenant je peux pardonner à Bassirou Diomaye Faye d'avoir commis cette erreur monumentale parce que du historien ki ko juumloo mooy professeur Mamadou Diouf parce que Mamadou Diouf lii may wax ci tirailleurs sénégalais lépp xam na ko. C'était un corps supplétif qui accompagnait les soldats français dans toutes les conquêtes coloniales. Au Sénégal, en Algérie, au Vietnam, à Madagascar et dans certains pays arabes. Donc nous devons leur rendre hommage. Maintenant, nous devons Thiaroye ñun war nañoo xam ñaata dee ak fan la ñu leen suul mais waruñu leen rendre hommage parce qu'ils ne sont pas morts pour le Sénégal. Ils sont morts pour la France. Encore une fois, pas tout à fait d'accord, mais dans le fond, la République du Sénégal n'a pas à rendre hommage à ceux qui sont massacrés. Maintenant, aux tirailleurs, globalement, comme nous l'avons dit, ça a été créé par Napoléon pour être des supplétifs de l'armée française, des corps expéditionnaires français dans les conquêtes coloniales. Il y a une histoire qui est morone ba say mam nga bëgg ko ran, moi je crois que ça c'est une ignorance. Maintenant bañ France wuru tax ngay créer des héros. Dama wax toujours ne yaay manam ku yakamti am taw bam tang xot sa biiru jabar da nga yex ngenté. On peut haïr la France mais il faut pas en cherchant à haïr la France piétiner profaner les tombes des 20 000 wala yi nga xam ne ay tirailleurs sénégalais ñoo leen rey tirailleurs yooyu ñoo doon jàppi Sëñ Tuubaa di ko yóbbu buy dem fële Ndar bi mu koy exilé ñoo ko encadré fi bi ñëwee résidence surveillée ñoo ko wër Njaaréem pendant 15 ans waaye yow naka nga mën a rendre hommage ki nga xam ne résistant bi ak ki rey résistant bi ça c'est incohérent donc à ce niveau je crois que le président Bassirou Diomaye Faye a commis une bourde monumentale. Et d'ailleurs, il y a même dans un communiqué du Conseil des ministres, là, lui, il dit que oui, là, il a dit des choses très graves. Hein. Il a dit qu'ils ont participé à la dignité, etc. Bonne dignité. Tu vois, il a dit bonne dignité. C'est-à-dire, bëgg héros, daa jël tax ngay créer héros. Sénégal am na héros. ñoom Lamine Senghor ay héros lañ dem leen ngeen xooli ay les cheminots de Thiès bu ngeen jàng ngeen ko certainement le livre de Sembène Ousmane ça c'est des héros parce que c'est pendant la période coloniale qu'ils se sont battus il y en a d'autres yow mënuloo nga rendre hommage Serigne Touba ak li ko tubaab bi teg nga bëgg na ñi nga xam ne ñoo àndoon ak tubaab bi di ko yombal lam doon def nga den rendre hommage. Je crois que véritablement c'est une falsification de l'histoire. Ça s'appelle en histoire du révisionnisme. Imaginez France di def ay cérémonie de rendre hommage au maréchal Pétain. Mën ngeen imaginer Algérie di rendre hommage les harkis mooy ñi nga xam ne ay naar lañ woon waaye dañoo àndoon ak tubaab bi leen tubaab bi di nëb. doo ko dégg le Sénégal est le seul pays au monde où une même bouche peut rendre hommage à un tirailleur, pardon, à un résistant et celui qui l'a tué. Donc c'est assez très sénégalais.